xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD. kii di Yoro Dia di ancien ministre conseiller ci régime président Macky Sall yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci discours à la nation bi nga xam ne kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina ko doon amal démb daal di àddu jëmale ko ci askanu réewu Sénégal. si li ni mel kii di Omar Diané ci discours à la nation bi nga xam ne moom la président Bassirou Diomaye Diakhar Faye di daan amal démb ci réewu Sénégal ci lum ci gën a daal di jàpp moom mooy réforme constitutionnelle yi nga xam ne namm nañ ko amal ci réewu Sénégal. mais jëfunu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye boobee nag moo ngi daal di firndeel bu baax a baax que ne kookee di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak gouvernement bu bees bu nekk ci réewu Sénégal xamuñ li nga xam ne moom moo ñor askanu réewu Sénégal ndax ne kookee di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye si lu mu waroon a wax du lenn lu dut ci économie bi nga xam ne ginnaaw ñoom bañ jotee bopp réew mi ba tey dafa daal di nekk di sooxee ci réewu Sénégal ne kookee di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daa waroon a wax yan pexe la war a daal di andi jëmale ko si naka la ñuy daal di fexe ba économie réewu Sénégal daal di suqaliku ba sénégalais yi nga xam ne depuis ba régime bu bees bi toogee ba noppi ci njaaxare tiit ak tumuranke lañ daal di nekkee ndax ñoom amatuñ benn yaakaar jëmale ko seen ëllëg te ne ku leen ko teg du lenn lu dut ñàkk pexe bi nga xam ne régime bu bees bi daal dinañ koy am daal di koy jëmale ci aspect économique bi ci réew mii di Sénégal. donc ne kookee di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye démb ginnaaw ba mu génnee lu mu waroon a wax moom mooy daal di wax naka lay def ba daal di fexe redresser économique réewu Sénégal ne li ni mel la waroon a wax waaye waru fi woon a wax ay projet de loi yi nga xam ne dinañ daal di réformer constitution bi ci réewu Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.